Assalamu alaikum wa Facebook. Assalamu alaikum wa Gambia. Sen dom la sen xarit Aliou Sarr. Vidéo bu gata lay def pour Baba Dia. Ñu gën ko xamé ci Serigne Tiapatioli. Baba Dia ñu lay wax ni la ñun paré nañ ngir yow. Ndax suñu sister bobu ñuy oyé Fatou Camara duñ la bayyi mukk ak mom nga fa gagal ko. Baba Dia lan la dundal nga bayyi nit ki dunda. Yo Fatou Camara dina def vidéo be paré du wax Baba Dia. Yo ak ñi nga andal yépp nak ñi ñu ngi tok di la xaar Baba Dia. Man xamna né yo xam nga ki wax ak yo Saro yo tamit xamna ki nga doon ñu ngi lay xaar. Du defoon nga ko bala korité tabaski lañ djublu. Bo dawul rek duñ daw. Jaral nañu ñu tabaski Facebook. Waye yo di nga wacha Fatou Camara yo yaay kan be wara nopi lo Fatou Camara. Code politique bi nonou ngeen ko bugge, let's go.